aleykum wa rahmatullah yéen mbokki immigré yi rawatina waa diaspora Italie. bon lii ab vidéo la boo xamante ni vidéo tutoriel la boo xamante ni dama ci doon def benn genre extrait ci sama programme code de la route li nga xamante ni moom lay jàngale. bon dafa am ñoo xamante ni fii ci man lañuy defee code bi, am ñu nekk ci kër gi di jàng, am ñoo xamante ni à distance laa leen koy envoyé par WhatsApp. waaw ku ne xam na ni code bi problème la ci immigré yi nga xam ne ñu nekk Italie, ndax langue bi ñu baree bari maîtriser wuñ ko lool, dañuy am difficulté ak langue code bi nga xam ne dafa xaw a technique. bon léegi nag programme bi ñu ngi ko xaajale ci 25 chapitres 25 chapitres yi chapitre bu nekk ay leçon lay am. léegi danaa jox benn extrait tàmbale ko ci definizione generali e doveri nell'uso della strada. Definizione generale nell'uso della strada moom yi leçon ñoo ko composé mooy mi ngi tàmbale ci strada carreggiata, corsia di accelerazione jëm suuf. waaw danga ko war a jàng ba mu jeex dem soo ko dem ci beneen bi. léegi ma jox leen benn extrait ci sama leçon. par exemple la strada, lan mooy strada? bu fekkente ni danga dégg strada banalement nii rek mën ngaa wax ne strada mooy tali bi rek nii, mais en réalité ci dëgg-dëgg strada du tali. strada mbedd mi tàmbale ko ci koñu mbedd ba ci beneen koñ bi mooy strada. léegi moom mi ngi naan la ci définition bi, la strada è un'area aperta alla circolazione dei pedoni. mu ne strada ab zone la boo xam ne dafa ubbeeku pour circulation pedoni. pedoni yi boo ko déggee mooy ki nga xam ne day dox ak tànkam, deli animal yi ak tamit animal yi, et des véhicules ak véhicules yi. baatu véhicule dafa yaatu, mais bu lay gën a avancé di gën a xam baat bu nekk lu muy tekki. può essere a senso unico, strada mën naa nekk sens unique. a doppio senso mën naa nekk tamit double sens, mooy dem ak dikk di circolazione ci circulation. può essere suddivisa in più carreggiate in presenza di uno spazio traffico. mën nañ ko xaajale strada boobu, mën nañ ko xaajale ay carreggiate yu bari. boobaa li nga xamante ni moo leen di xaajale, moo leen di séparer, moo tudd spazio traffico. comprende? strada li koy composé mooy le carreggiate yi mooy bokk na ci yi composé strada. riservate ay véhiculi et animali, moom véhicule ak animal ñoo ko tax a jóg. le banchine tamit ak marciapiedi. riservate ay pedoni, moom pedoni yi dox ak seeni tànk ñoom ñoo ko tax a jóg. le piste ciclabili riservate alle biciclette. piste ciclabile moom biciclette vélo yi ñoom ñoo ciy daw. léegi nag lii moo doonoon sama résumé, mais leçon yi ci kanam boo ci demee da lay tojal lan mooy carreggiata, lan mooy banchine, lan mooy corsia, et cetera. léegi loolu lépp ku ci bëgg a xam dara, ku bëgg a def formation bi, cours yi dama woo ci sama numéro 393 3820 883. bu boobaa danaa la wax nooy def ba def théorie bi. incha allah jërëjëf.